gannaaw ba ñu jeexalee seeni ay vacances ñi nag di ndawum pencum réew mi daal dinañu tàmbali seen pàcc wu njëkk li ni mel daal dinañ ko ubbee ci xamle lan mooy njëriñu ndaw yi toggal askan wi ci pencum réew mi gannaaw loole nag ñenn ci ndongo yi daara ju mag bu université Cheikh Anta Diop àddu nañu fa ay kàddu ñu taataan ndongo li de Amadou Wagne bu faculté des sciences juridiques et politiques la mu ca àddu. Bon, je m'appelle Amadou Wagne, je suis étudiant en Master 2 au sein de la faculté des sciences juridiques et politiques de Dakar, option gouvernance internationale. Je suis en même temps chroniqueur sur le web, écrivain et auteur d'un ouvrage Sankofa d'une jeunesse déconfinée. xeex ngir dab seeni bëgg-bëgg ne loolu sax mooy seen wareef yëgal askan yi ci bépp mbir yu ñu mën di tënk ci seeni ndaje te gëstu saa su nekk ndax askan wi jànkonte wuñu ay jafe-jafe ni yenn saay sax du ñàkk ñu am ay réeroo seen diggante ak ñoom waaye nag li mu bëgg ñu xam mooy kii di mécanicien bi sax mën na teewal askan wi ngir xamal ren rek ni mbir mi aajowul ci lijaase fulla ak jëfe ay kàddu rek ci am solo. kii nag di Mohamed Boy di publiciste yëkkati na fa yile kàddu. maa ngi tudd Mohamed Boy doon étudiant ndongol daara fii ci université Cheikh Anta Diop ci faculté des sciences juridiques et politiques en niveau master 2 spécialité droit public administration publique. rôle député wala njariñal député bari na ci réew ndaxte njariñam constitution bi nga xam ne moom mooy document wala moom mooy texte bi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu tënk définir na lan mooy rôle député rôle am ñett la mën nañ ko def ñett bu ñu sukkandikoo ci article 59 de la constitution sénégalaise du 22 janvier 2001 bi nga xam ni réforme bi am 2016 inclure na ci benn coppite boo xam ni day jëmal kanam tax ñu saytu gën a doole ji nga xam ne député amoon na ko ba pare boo demee ci article 59 mi ngi lay wax ni la député moom mooy kii voté loi par le biais de l'assemblée organe collégial la maanaam bu ñu waree voté loi dañuy jaar ci pencum ndawi réew mi maanaam bu ñu demee ca foofu dañuy dem ñu voté loi bi waaye nag à part ça ñoom war nañu taxaw seetlu naka la ñi ñu jëx réew mi naka la ñu yoree réew mi bu loolu weesoo également war nañu def également ce qu'on appelle l'évaluation des politiques publiques maanaam yi nga xam ni ay politique la yoo xam ni c'est mise en œuvre par le gouvernement c'est mise en œuvre par ñi nga xam ni mooy les dirigeants ñoom naka la ñuy doxalee mbir mi ñu saytu ko xool ba xam résultats yi ñu doon xaar ak objectifs yi ñu doon waroon a atteindre yëpp atteindre nañ ko donc loolu député ko war a def loolu rek buñ tënkoo ci article 59 xam nañ ni loolu moom mooy njëriñu député dafa war a taxawal askan wi représenter leen dignement défendre seeni intérêt fee ca nga xam ni moom mooy assemblée nationale. waaw loolu yaakaar naa ni ñu ko war a mën a defee bari na waaye li ñu seetlu mooy dafa am benn question de confiance maanaam confiance dafa amatul diggante député yi ak peuple bi li tax c'est simple mooy que ni am na ci askan bi ñoo xam ne dañoo jàpp ni député yi nekkaluñ leen fa waaye dañ fa nekkal mooy parti au pouvoir bi fi nekk loolu problème la donc li ñu ci war a résoudre mooy député yi ci boppam ñu am ce qu'on appelle une claire conscience de responsabilité ñu xam ni ñoom réew mi moo leen fal réew mi la ñu war a défendre léegi nag ñoom am nañ fu ñu far ci wàllum politique loolu warul mën a tax ñu mën a fexe ba li nga xam ni mooy li ñu leen taxee ñu tabb leen mu nax saay mooy ñu défendre peuple bi xool les questions de l'heure xool les préoccupations peuple bi ñu mën ko défendre feccee pencum ndaw réew mi pour mën nag vraiment ñi nga xam ne ñoom lañ jox ñu jiite ñu mën a saafara question yooyu nga xam ni nit ñi bëgg nañ ñu apporter ci ay solutions. solution yi may préconiser bokk na ci ñu fexe ba nga xam ni député yi nga xam ni amuñu disons ce ne sont pas des spécialistes dans les questions sur la base desquelles ils devraient répondre ñu mën leen indil ay assistants ay conseillers yoo xam ni sur diverses matières mooy maanaam lépp loo xam ni lu ñuy saytu la mu laal lu maanaam lu mel ni finance wala mu laal lu mel ni ay loi ñu jël ay juristes ñu nekk seen côté wala ñu jël ay économistes ñu nekk seen wet ñu jël ay nangam ak nangam ay sociologues teg seen wet jël ñi nga xam ni université formé na leen ba ñu am seen master 2 ñu mën leen a jël teg leen ci wotu député yi ñu dimbali leen ci liggéey bi ndaxte ki nga xam ni deful benn formation ci benn matière donnée mënu ci am yenn connaissance mooy maanaam yenn xam-xam yu poussé yi li mu mën mooy am ko mën a taxaw mën ko wax ni ko li nga bëgg a doxalee nii nga koy doxalee nangam léegi nag loolooy tax ñu bañ a agsi ci ce qu'on appelle disons benn élitisme boo xam ne dañuy jël affaire assemblée def ko ku jàng bokk fa ku jàngul bokk néew waxuñu loolu mais li am solo mooy encore une fois bu dee sa xam-xam màccul ci dara ñu am kenn koo xam ne xam-xamam màcc na mu war la mën a taxaw.
Khadim Ndiaye lañu fa mujjee taseel daal dinañ ñu xamal ni. maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Parlement TV man maa ngi tudd Khadim Ndiaye nekk étudiant faculté de droit département droit public niveau licence 3. waaw njëriñu député dañ koy jàppee comme ni ko texte yi tënkee rek parce que député yi yaakaar naa dañ leen teg ci assemblée nationale bi fal leen pour ñu fay teewal askan wi. mais ci teewal askan wi boobu ñu fay teewal askan wi nag dañ fay maanaam ñu ngi fay voté lu ñuy wax ay loi loo xam ne tey mooy tënk askan wi di appliqué wu ci kaw askan wi également aussi tamit dañ fa teewal askan wi tamit également aussi tamit pour contrôler l'action gouvernementale c'est-à-dire tey gouvernement bi dafay mener des actions dañ koy jox budget mu mener des actions après nag assemblée nationale bi député yi ñoom ñoo fa nekk pour maanaam contrôler action boobu noonu parce que gouvernement bi dafa am une obligation de rendre compte. léegi nag loolu nag liggéeyu assemblée nationale la ñun nag liggéey yooyu yëpp la ñuy xaar ci ñoom quoi en tant que maanaam habitant maanaam citoyen ku nekk ci askan wi ñun askan wi loolu la ñuy xaar ci député yi. bu dee fii ci Sénégal li ma gisee seen liggéey mooy comme ni ko ñëpp waxee ñu ngi gis maanaam noté lu ñuy wax absentéisme ci député yi parce que dañuy gis ni député yu bëree lan moo leen di yóbbu assemblée nationale mooy session am. tant que session ubbiwul wala dégg di moins session bu amee rek la ñuy dem assemblée nationale wala ñu war a kii voté ay loi affaire mais maanaam man ci li ma jàpp man sama xalaat bu gàtt seen liggéey dafa des lu bëree ci askan wi parce que am na ay combat yu bëri yoo xam ne tey ay société civile yi ak mouvement yu bëri ñu ngi koy porté di ko mëne maanaam rôle lu député yi la député yi ñoom ñoo ko war a jouer ñoom ñoo war a taxaw tey ci pencum ndaw réew mi maanaam xeexal ko askan wi man sama xalaat bu gàtt certes ñu ngi liggéey mais dafa des lu bëree seen liggéey daal war nañ koo xoolaat également aussi tamit di ñaawlu benn affaire boo xam ne tamit mu ngi am ci ñoom mooy tey assemblée da ngay parfois ay session dafay am ngay gis ay xeex xuloo yoo xam ne tey warut ci ñoom parce que tey dafa am ñun bët bu ñu leen di xoolee ñun askan wi. gannaaw ba seen njëriñ doonee teewal askan wi ñoom ñooñee nag la leen war mooy def seen liggéey na mu waree gannaaw ba ñu sukkandikoo ci askan yu ñu fa jot a taseel.